seen chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki daara ji maa ngi nuyoo tey ziar di ko teg ci loxol sëriñ xaadim ak sëriñ xabaan. yàlla na yàlla nangu ñaan yi te yàlla na ko yàlla boole. mbokk mi laaj lan mooy àtteeb seetlu. waaw seetlu de bu fekkee ni ki da cee jublu dem ñu lay gisaaneel wala di la tënil wala yu mel noonu loolu moom daganut ci sharia. jéem a xam xay bu la ci buntu yoo xam ne doy buntam bu ci jubloo nag listixaara nit ki dëgmal mbir di tànn loo boromam mu tànnal ku la ci gën loolu mu dañ koo santaane. Sayyiduna Jaabir radiyallahu anhu nee na dañ ñu daan jàngal ñaanug listixaara nit ñu daan jàngale ay alxuraan yi. Yonent bi islaam daan wax ne ku ci jublu mbir mu yitteel na julli ñaar rakka yu bokkut ak julli farata te jàng ñaan boobu nga xam ne da ngay tànn lool sa borom li ngay dëgmal bu gënee ci yow mu yombalal la ko te jàppandal la ko bu gënul ci yow nag mu soppi la te dafa la li gën. loolu moom sunna la bu ñuy santaana ci jullit bu dëgmal muy jublu mbir mu ko yitteel mu ne mu def ko. waaye bu dee nag ci maam-man yi moom dem ci dëgganul ndax yéen a islam waxoon na ne ku dem ci maam-man mu wax la dara boo amee boo jaamoo yàlla ñeen fukki fan yàlla duna ko jaamu yàlla ga. am riwaay wax ne ku dem ci maaman mu waxal dara nga gëm ko weddi nga lañ wàcce woon ci yonent Muhammad kon dem ci ñoom daganut. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax dagan na cagri yi nga xam ne nee na chrétien yi dañ koy jox jullit ñu di ko lekk ak ndax dagan na ab jullit si jël ab chrétien mu di ko toggal. waaw xëy na ngalax la bëgg a wax ca chrétiens yi ñaare ngalax la ñuy joxe ngalax yooyu nag alxuraan daf ñoo daganal ñamu ahlu kitab dafa wax ne ñamu ahlu kitab dagan na ci yéen lu dul rek lu mel ne ñu rendi loo xam ne nañ ko rendee baaxut te loolu it bu ko jullit defoon nit lekk ko du dagan waaye bu dee ñam yi nga xam ne nag lu mel ne ceeb ak ay cere ak ay aju ci yooyu mel ne ngalax ak ay cagre yooyu moom ku bokk ci ahlu kitab jox la ko dara nekkut ci nga lekk ko. ndax jëflante ñoom ci wàllu nite terewuñu ko seeni xewi àdduna yi jëflante ñoom terewuñu ko li ñu tere daal mooy jëflante ñoom ci lu dëgëral seen diine ñoom waaye bu dee ci mbiri àdduna ñu seq àdduna mën nañu leblante mën nañu jëflante ci wàllu googu mën nañoo jël kenn ci ñoom it di ko toggaloo bu la leeree ne xam nga ne li nga ko toggaloo lay togg te ñaare kuy liggéey ñu di ko fay jàpp may dana jékki-jékki def ab safaan ngir ndax buñ ko xam ne dañ koy dàq fii ak amoolu leer ci ne day def safaan kon jëflante ñoom ci di leen toggloog di leen liggéeyloo ci loo xam ne du dëgëral seen diine jëmul ci dëgëral seen diine loolu dara nekk ci wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na moom bu timis jotee léeg-léeg nee na du am ku ko xaar ci place bi ba tax day boole timis ak gee muy laaj lu àtteeg loolu. waaw boole timis ak gee de du daganti moom ci lu dul ngànt te ne ci ab boutique nag du ngànt bu amul ku ko xaar ci boutique bi na tëj boutique bi julli su jullee ba noppi ubbiwaat ndax liggéey bi ñuy liggéeyee dañ koy dimbali ko ngir mën a jaamu yàlla waaye yeexe julli bu muxtaar mi jeex loolu bàkkaar la képp koo xam ne daa war a julli ci waxtu amul ngànt yeexe ko ba muxtaar ma jeex su jullee ci waxtu ngànt wi it loolu day am bàkkaar. day am bàkkaar kon bu bàyyi woon ba ngay jot mu julli timis dëgg la julli na timis ci waxtoom de waaye day am bàkkaar ci loolu nag julli da ko war a moytu kon te waxtu julli agut bu ko leeree ne amul koy xaar ci boutique bi te mënu ko fa bàyyi noona di julli na taxaw ci buntu boutique bi julli wala mu tëj boutique bi julli su noppee ubbiwaat wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne day joxe asaka ci koor nee na it da koy séddal nee na daa ñëw ba ci moom mu yëkkati ñaari junni jox ko waxu ko dara muy laaj moom nu mu koy jàppee. waaw bu fekkee ne ki ko joxe day xam na ne yow mi mu ko jox yaayoo nga lekk asaka loolu mu def loolu la war a def ndax taamuwuñ sax nag di jox nit asaka naan ku li asaka la
ndax loolu xeetu jam ak yëg ak mën na caa yëgee ak suufee ak li demee noonu bëgg rek nga jox ko xam ne moo ko moom bu la leeree nag ne yow mi ngi ko jox moom xëy na daa juum ndax yow waroo lekk asaka nag su boobaa mën nga koo joxal keneen wala nga leeral ko ne ko bu dee asaka kat man mënuma lekk asaka waaye bu leeree ne moom yow mi ngi ko jox ñu yeeyoo lekk asaka ci nga bokk moom ñàkk gum la ñàkk a wax ne li asaka la dara nekku ci te noonu lañ ko bëggee sax nag wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa aji màkk waaye xëy na magee tax dam demee daal ni mu waxee def na ponk yi te mooy armal na taxaw na arafa def na tawaaful ifaada dox na safa ak marwa waaye nag deful tawaaful xudum demul musdalifa ak mina yooyu sànniw jamra waaw kooku day dafa bàyyi yoo xam ne ay waajibaat lañ maanaam ay war lañ yoo xam ne ku ko bàyyi tuur deret moo lay war comme yooyu mu bàyyi ko tuur deret moo ca war tàmbalee gileem ba ci gàtt lu mu ci man mu rendi ko foofa ci xaram ba loolu moo ko war wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na da doon julli ci jàkk joo xam ne moom daa yor ay loxom waaye ñi ci des ñëpp dañ doon ngëpp seeni loxo dañ doon xabdu mu ne bi nappee nag am ku laaj ilimaan ji ne ko ndax imam Malik daf daan yor ay loxom wala déet nee na ilimaan ji ne ko imam Malik téere bi bind mooy Muwatta xabdu la ci def dañ koo dóoroon ba loxo yi mënu koo ngëpp moo tax mu doon ko yor muy laaj loolu waaw loolu de am na ñu koy wax waaye amul cosaan lu wér de dëgg la nag imam Malik rotal na ci Muwatta xadis buy wax xabdu waaye bari na yeneen xadis yu ne ci Muwatta yoo xam ne imam Malik moo ko rotal waaye bokkutugum ngërëm bàyyi xel ne imam Malik dina rotal xadis bu dee xadis boo xam ne xadisu li ñuy tuddee xadisu ahad la moom day jiital jëfi waa Madina ci loolu moom daa ñëw fekk waa Madina ñu yor seeni loxo day wax ne mbooloo mi liñ ànd di ko def ci Madina bu ci xadis rote it jëfi mbooloo mi day wane ne kon loolu la mujj islam mujj def bari na ci yoo xam ne imam Malik indi na ci xadis ci Muwatta ba noppi ci mësabam la muy jëfandikoo bokkut ak loolu ndax lan ndax daa fekk waa Madina ñuy jëfee lu wuuteeg loola jàpp ne kon loolu mu waa Madina jëfe mooy li mu yonentu islam mujj def kon bu xadis bi wéree it jëf jooju waa Madina def day wane ne lu ñu nasaxal la ci loolu la mazhab Malik di yoore ay loxo waaye du ne dafa gaaño woon ba mënta yor loxo loolu it xel nanguwu ko nit ki bu gaañoo ba loxo yi di metti ñaari aj ko lay muy gën a jàpp ni ñu gaañu seen loxo ñëpp dañ leen sant ñu di ko takk di ko aj waaye gaañu ba nag boole ci di yore loxo moom dafa dàqoon teg li war a am li wàqe bi am sax wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ndax nit bu ñëwoon ci jàkk fekk ilimaan julli takkusaan te moom julleegul tisbaar te xam na ne ilimaan julleem day yàgg ndax dana mën a njëkk julli tisbaar door dabe waaw dañuy wax ne buñ xasee kàbbar bu imaam xasee taxawal ak julli kenn du fa taxawalaat geneen julli moom bu yégee ñuy la xam wala yow te julleegu tisbaar balaa dugg ci jàkk ji na julli tisbaar bu noppee dugg fekk leen fa lu mu fekk fuñ cokk ñu toll mu ànd ci ak ñoom waaye du ne ci biir jàkk di julli geneen julli imaam du julli geneen wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na nit ki bu woppoon bay nekk ci waajtaayu faatu ndax mën naa may ab cëram koo xam ne moom wéra dina waaye nag ak gut foofa waaw borom xam li ñuy wax mooy benn bakkan gënta yeyoo dund beneen bakkan kon nit ki jël bakkan jël lu bokk ci moom loo xam ne bu ko jëlee mu faatu di ko jox keneen ngir kooku dund moom mu faatu loolu ab gir waru ko def bu fekkoon nag daa faatu ba noppi moom mën naa maye ne bu faatoo cër yi ñu soxla nga xam mën nañ ko jël jariñoo ñu jox ko keneen lu mën na nekk amma muy dund moom di jëlee ci moom cër boo xam ne bu jógee ci moom mu faatu ak dund gu mën a dund wéradi gu mën a wéradi lu dagan mel na ñuy dagg ak dundam ngir keneen di dund wallahu taala mbokk mi laaj nee na ndax jullit koo xam ne amul soxna ak jullit ku am soxna seenu pay dalu tolloo am ñu ko wax muy laaj ndax loolu dafa am xadis bu ci rot wala lu sax lu ci am waaw loolu de xadis ci rot moom borom xam-xam yi saxaluñ ko xadis ci rot borom xam-xam yi saxaluñ ko xëy na ak soññee la bëgg nit ñi denc soxna ñenn ñi di wane ne nit ki am soxna xëy na mooy gën a mën a teewlu ki amul soxna xelam di waaye ci dëgg-dëgg nit ku
sart imam daje ci moom mu am soxna ak mu ñàkk am soxna ñoo ci am bu sart yi daje ci moom mën naa jiite ak jullee mit suñu borom da koy nangu incha allahu taala donte nag bëgg nañ lool ku mën a denc soxna te toll ci mu denc soxna moom moo gën des di ab surga wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku doon julli safa witar nee na bi mu jullee safa nag waroon a sujjoot ndax dafa bàyyi ab sunna kabar nag ci witar door koo fàttaliku nu muy def bu fekkee ne sorewut ci njàng mi day dëpp dem toog sujjoot xabla salaam baa mu wattaay ji sëlmal door a def witar bi bu fekkee nag ne jàng na lu bari ginnaaw fatiha wala boog rukoona door koo fàttaliku day àggale witar bi rek dara du ko ci war su boobaa wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na bis yi nga xam ne dañuy dem Dakar dëgg bee dañuy wax ne ku ci dëgg bee ba noppi ginnaaw bi nga am gànt demoo it duñ la delloo bee ba te dañ koy jaay keneen muy laaj lu àtteb loolu. waaw loolu dëgganut oto yi sax moom li ci jaadu woon nit ki bala koo fayee war day dem ba àgg fa mu jëm ci la ko fay door a war ci dëgg-dëgg ci lislaam saa boo jëlee oto mu yóbbul ci barab sangam bala laa fayee war da ngaa nekk ba àgg xëy na dañuy doxale nii rek nit ñi di fay di jiital waaye ku xas fay bu fekkee ne yóbbul barab sangam la ñu waxoon bu oto paane sax ñoom ñoo war a wut benn oto yóbbul kon koo xam ne da nga bëggoon a dem te demoo kooku dañ la war a delloo sa paas mbaa boog ñu jox ko keneen kooko la mu waroon a fay ñu delloo ko waaye jël sa xaalis te yóbbuwuñ la ba noppi nag place bi ñu jaayee keneen loolu tooñ la daganut wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ñi nga xam ne dañoo def ay ñaawteef fii ci àdduna ndax bu yomal xeemee sunu borom day wuññi kiiraay la ñëpp teg ci bët wala. waaw sax na de am na ñoo xam ne sunu borom dañ leen suturaal moom jéggal leen seen ñaawteef waaye am na ñoo xam ne dañ leen gàcceel am na ñoo xam ne dañ leen jëng yeew leen ñu jàkk ñëpp jàkkaarloo ñoom seen xar kanam lëndëm ñu kukk ñoo xam ne bàkkaar yi moo leen ko teg ñenn jett seeni ndong ngir gàcc ak torox am na xadis buy saxal ne bu yomal xeemee yàlla boole ñu njëkk ña ñu mujj ña workat bu ne dañ lay yëkkatil ab liwaab ab drapeau boo xam ne dañ naan lii mooy waru diw doomi diw nga xam ne ñëpp dañ lay seen xam ne kee ab workat la ku doon xëtt ndigal la ku doon mooy yàlla la kon am nañu yàlla yu suturaal lépp mu jégal leen ko waaye am na ñoo xam ne dañ leen gàcceel sutura gi it mi ngi jëm ci bàkkaar yi dox diggante jaam bi ak seen borom waaye àq yi nit ki ameel moroomu jaam moom bu yemal xamee dañ koy génne yow nga fay leen ci saw yiw wala ñu wàññi seen ñaawteef jox la yooyu moom ci kanam ñëpp lay doon incha allah ko xam ñu yàlla suturaal daal ñuy mucc loolu yàlla nu yàlla boole ci ñi muy suturaal wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na bayt wi sëriñ bi wax ne zimaamu wara asri la dallahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil an yi nee na bayt woowu lu muy tekki ndax nee na daa dégg ñu wax ne ñi koy tekki bokkut ak niñ koy tekkee ak la sëriñ bi jublu bokkuñ waaw bayit bi de li muy tekk ci waxi arab moom mooy nosub bindee fi sama jamono fa yàlla ñi ngi ci sama loxo lu ma sàkku ci sama boroom loola womatu ci saasa ci waxi arab loolu lay tekki moom amma la ci sëriñ bi jublu dëgg-dëgg nag loolu moom sëriñ bi moo ko xam radiyallahu anhu wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na application boo xam ne nee na boo ci dépôt 110 000 francs bis bu sa dañ jox 3275 muy laaj ndax loolu luy atteem waaw bu fekkee ne yow da ngay déposé 110 000 yoo xam ne daa am app boo xam ne bu jotee ñu daloo la ko balaa booba nag bés bu set ñu joxe la loolu mu wax su loolu dëgganut loolu mooy leble boo xam ne dafa am intérêt kon ñooñu da nga leen lebal xaalis bi ñu lay fay waaye teg ci intérêt loolu dëgganut wallahu taala alam. mbokk mi laaj lan moo wutale jàkka ak juma waaw jàkka ak juma benn lañ fi ñuy tuddi juma rek mooy jàkka ju ñuy jullee ajjuma jàkka ju ñuy jullee ajjuma la ñuy wooye juma léeg-léeg waaye loolu foofu jàkka la tudd jàkka la jàkka jooju nga xam ne dañ ci julli ajjuma nag charte biñ ci charte ci mazhabu Malik mooy bu mu yees li nit ñi dëkkee maanaam bu nit ñi dëkkee ci ay tabax daal duñ sañ a wut mbaarum seng masalan di ko def jàkka ju ñuy julli ajjuma mën nañ caa julli waxtu juróom nag waaye di su julli ajjuma
kon bu amee lu nuru wuti foofu rek la mooy jàkka ji nga xam ne dañ ci julli aju moom wërta yees li nit ñi dëkki waaye buñ dëkkoon ci ay seng ak sàkket nag jàkka ji ñuy julli aji mën naa doon ay sàkket ak seng waaye nag bu mu yees loolu la ñu wax wallahu taala alam. mbokk mi laaj asakay mbay nee na ñaata mooy nisaab bi. waaw asakay mbay li ñu bay tolloo wut bu dee gerte 375 kilos mooy nisaab bi tolloo loolu bu dee dugub 750 kilos bu dee dugub wala ceeb bu dee ñebbe 600 kilos kon yooyu bokkuñ doonte it yi ñu wax ni it léeg-léeg mu wuute ndax li doon cosaan ci mbay yi mooy natt waaye peese doo doon coon cosaan lu ñuy bay nag di ko natt diisaay ba mën naa wuute mën nga am fii ñaari gerte wala ñaari dugub wala ñaari ñebbe yoo xam ne boo ci nattoon bu ne pot boo ko peesee duñ tolloo loolu moo tax léeg-léeg nit ñi di wuute ci ñi naa la li ñu ne la kenn ku ne la nga peese rek loola nga xool mu lam la jox muy loolu waaye daal liñ jàpp fii mooy bu dee gerte 375 kilos bu dee ceeb ak dugub bi suuna yi 750 kilos bu dee ñebbe 600 kilos mooy nisab wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na dafa gis ci mbindum sëñ mag bi radiallahu anhu bu dénkaane ne bu kenn weesu ci canuk jigéen 200 dërëm bu dee ko womal wala mu ne jàpp nee na genn wàll gi bu dee ko womalut waaye sëriñ bi 150 la wax bu dee ko womalut wax ne ñaari lim yooyu buñ ko weesu foofu nag liñ fi war a njëkk bàyyi xel mooy sëriñ bi alali sëy la doon wax ñaareel ba it bu ko kenn weesu la wax waaye kon bu ko yéesee it terewu ko waaye bu ko kenn weesu loolu it ñu xam ne alal ju bari la woon ndax nañ bàyyi xel ne jamono jooju soriwut ak bi bërigo bañ naan wax bërigo benn bërigo gerte di jar benn dërëm kon alal ju xaw bari la woon wax nañ ne Cheikh Mamadou Fadil radiyallahu anhu bi mu koy xaymalu daa laajoon 200 yooyu lañ ci daan mën a jëndal jigéen ji ngir mu nekk wàccaayam bañ ko waxee lañ ci daan jënd mu joxe xaalis mi lañ jënd yooyee ci jamonoom loola bañ ko jëndee mu tolloog 3 junni ci la waxoon ne kon ceen yi nañ koy def 3 junni léegi sii nag dafa mel ne aqallu sadaax la ñuy wax moom maanaam li ñuy mayee fii moom mooy li gën a néew buñ ko xoolee ci or mooy aqallu sadaax nga xam ne ak kenn waru koo yées kon bokkut ak alal yi sëy ji sëriñ bi doon wax nga xam ne mooy alal ji ñu war a joxe rek ci sëy bi xam ne moom bu ko yeesee it mën naa baax waaye bu mu ko weesu kon bañ ku yàq la doon bañ di joxe ci alal ay ceen yu rëy yooyu kon mu am fu mu ko yemale loolu la waxoon mel ne nag loolu lu ñu soxla la alali sëy ñu xam ne nangam la buñ ko weesu su boobaa nag mën nañoo xajale ki am gone gi ak mag mi waaye fi mu ne nii moom li ñuy mayee nii mooy dañoo wax ne mooy aqallu sadaq mooy li nga xam ne mooy li gën a néew ku ñuy mayee wari su ko mayee lu yees loolu ci mazhab Imam Malik buñ ko xoolee ci or mooy li ñuy wax nii tey loolu nag bokkut ak alal yi sëy ji sëriñ bi doon wax moom alal jooju buñ ko doon xool fi mu ne nii ay 370 000 dana ko mat ndax bu ñu xoolee ne 200 dërëmi ngurdu mi ngi tolloog 595 grammes ci xaalis loo ci gramme mu xaalis fi mu ne nii soriwut ay 600 francs kon ay 370 000 du sori loolu fi mu ne nii kon xaalis ci xaalis wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa am soxnaam nee na yëg ginnaaw ba nag mu yëg ne soxna si day seq ak geneen góor goo xam ne ay caaxaan nee na mi ngi ko xamee ci téléphone soxna si la ubbi gis seeni waxtaan ak seeni joxante randiw te kooku yëpp mooy ku mu xam mu ne ndax mën naa dagg wàcc kooku dootu ñu yëg moom dootu waxanteeg moom waaw liñ ko njëkk a wax de mooy loolu mu def jaaduwut xeetu yëddu la xeetu ñaaw njort la di luñ tu téléphone soxnaam ba da ci gis ay ñaawteef yooyu jaaduwutoon julit day rafet njort ndax moo koy musal ci yu mel noonu ndax ñaaw njort ñaare mooy waral yu mel noonu te loolu julit wut te ñaaw njort ñaareel ba it nag lam waa ji def bàkkaar la waaye romb ko fenn nuyu ko loolu warteef la ci lislaam man na nag dootu jaxasoo teeg moom waaye nag asalaamaaleykum waaleykum salaam moom dañ koo santaane ci diggante ay julit nit du tong mbokkum julitam lu ëpp 3 fan loo ko mere bare
sañ nga ne nag dootuma jëflanteeg moom dootuma seqateeg moom àdduna wala yu mel noonu waaye am ma nuyoo nag loolu moom ak foñante wërta àgg foofu ci diggante judd ak lu mën a def bi ci desit nag moytu yu mel noonu moytu di yëddu ak di luñtu ay waa këram ngir mel ne bëgg a gis ay sikk ci ñoom loolu jullit da koy moytu wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na koo xam dafa am ñaari soxna wala sax benn soxna waaye nag mu am néegu boppam daa dégg ñu wax ne loolu dañ koy tere muy laaj atteb loolu waaw nit di dëkk ak soxnaam ñu bokk benn néeg bu dee benn soxna la wala bu dee ñaari soxna ku aaye mu fanaan ak yow loolu su ma nee am te ngànt amul mooy li gën ndax dañoo soxla ñoom ñaar ñu wétlante waaye léeg-léeg nag ngànt day am lu mel ne jigéen bu jabootee léeg-léeg mu dem ba doom yi xaw a dëgër ñooñu moom bokk ak ñoom ak sa soxna benn ni ngi def fanaan ngeen di jaxasoo lislaam da koy tere kon fu yu mel ci anam yu mel noonu bu fekkoon te soxna amul doom la wala doom yi feneen lañ nekk moom ñu bokk nee bi ku aaye mu fanaan ak moom doonte jaxasoo wuñ waaye ànd fanaan gi wétlante gi ci nekk mais dañ ko soxla loolu moo gën waaye nag duñu wax ne lislaam day tere nit ki am néegam lislaam terewut nit ki am néegam terewut it mu bañ a am néeg soxna yi ku aaye mu fekk la fa waaye nag di jaxasoo soxna ci néeg boo xam ne keneen dafaa ne moom daa bokk li ñuy tere te loolu bu dee benn néeg la am mook soxna si bokk ko ak i doomam loolu mucc ci dana xaw a jafe te loolu dañ koy tere wallahu taala alam